والهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي نغا كور جي ساي كور جي ميت سوي كور جي ديمو تانغ ناري ديو دما دوك ديما ديمو دي ميت دوك نيبا لول اه واي لو ديمو دو واي ah way ni de nga ndawor gi la munuma dog mais dem dugna sor la dem ba dog mais ndawor gi la rus way mo dog ay sin di numay def mo tang na trop billah mais sama ndawor du ter wo ko da nga ram dem di wor ba yob na dal di sin bu nga dal de wor non lol lol ma yalla tok ma yalla tok ma del wor non yalla tok ma yalla tok non yalla tok ma ko ndiar ñepp xam nañ tang na mais del wor non yalla tok yalla baax bu dogal ah non lol lol asi mo ko ra and sa salam alaykum so gaay yeen ci jam yeen gis koor gi Moussa Ndiaye ak Dab Dia ñom ñepp wor man woruma nak maa ni defar sama tek damay vidéo sama bopp am tek ko ko mo tey affaire ñak fu ni ñaar lu wax ah ba limon te man nañ ñu xana ci am bay mu ñak jom ni moko fi nek ah xalé da jaaxal na ko won ak ko bi ko wax na wax ak mom après la la mais pardon li kan mako wara def tek damay vidéo sama bop am tek ma duma sa morom lama doy heure bi duma wor suma bongon ngay wor do so lan la lu xew taxna ko gum ak yi ni ñun lu sonu bay bëgg de amo lay dé lu pousse ma ke li di taxam du xam nga li nga def rafetul wax ma lo may doy le man li tax ma wo len modi na doon jam rek ah deug mo li tax mo len modi keur gi ñun ñen dafa nek lolam na muy yaw sin dam ak Moussa lu xew modi dama defuron suma lek ci kan mo bokk tege ke mo ñu bañ ñen ci lan du xew wax rek wax gi moy dama do pousse len ni nak li dafa rafetul waxal li ngey bëgg yow non man li ngey sama xel lepp wa ma mo wax gi ko romu na ko bi nga ne weñu japp li di duggal li dafa rafetul wa dama ne weñ nan lay lekke ah wa lolu ci dara ben wa deug ma deug mu wax gi moy man dama defo sama yef ba bari wa weñ yi duggu lekk fatte je def sugar wa tafi xamni sama sugar ma def man je romu na way gis na ben weñ dara ñoo fekk mu xaj ni wa ma la di xol video yi gisu lu graale xamu won len xol ki ngey ñari paay nga xamni ñak ko dom man de woru su bo woru ne da fa naaw he he bu le woru lu le woru len ka ni ba nga wax le woru yo teel wax di wax di rek moy preuf ya ngi telephone bi teel rek ba la nga xol preuf nak da nga xol preuf waw ñema nga wax di yow video baay ni yangi sin mo reñ ni mom ni mo sin mo reñ ci sin joni ngi tamit mom ñono rombu dama yinga rek way lalu ma dama xol lan nga kay sey lu wa gis no yow ñongo rombu way lalu legi nak man lima jaxal modi Moussa xol li Señor, te sandi ta après man sandi ka. Do mo ko do to ga rek am le mi, ñeul wor. Ah man len rek la lay wax. Bay ñaan ñi. Non man ñom ñaar tax lay boole.
don nek ay magum jom ma ñew dem amatu won toone ah nga ne ki xale mom non nga tok ma ma yeddu ko nga ne li nga def ni dama ne ki jom amugo jom dama ne jom amugo leg eh ha waxal mo ay batti may sogu def ndax ki jarra waxal moy nga ne jom amugo la eh wa Eh, toh, mana? Eh, wah, jom, siapa yang main? Orang tua, mana? Eh, toh, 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 mana jom, kamu masih begini, nampak, wah, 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 w